gis nga pour man le président dafa war a def bal à terre le 17 ñu ne dañuy marche dañuy loolu xoolal na leneen ibil lépp bàyyi leen kuwul sa bopp am sa santé marche nga marche bu fu la neex nga jël sa bagage dem ñibbi mais bi que Diouf defee bi wàdd di jógee France di ñibbi si lu fa xew dara xew fi jàmm rek 13h ba 23h c'était là bas dara xewul mais 23 juin 2011 Wade avait autorisé il n'y avait pas mort d'homme toujours boo xoolee quand il y a interdiction ci lay jafe-jafe di am mais si s'il autorise mais carrément ku bëgg marche nañ préfet yëpp kii yëpp na leen ak aussi l'affaire Sonko parce que le 17 la cour suprême oui d' accord mais nañ bàyyi nit ñi ñu marche waaw et nit ñi aussi def li ñuy def ci teey ci dal bañ a yàq bañ a toj bañ a rey kenn bañ a gaañ kenn parce que li ñuy toj li ñuy yàq alalu jàmbur la et kooku li mu daj pour teg ka fa buñ ko yàqee dañ koy lor lor njabootam lor ñi wékku ci moom ñëpp mais ngir yàlla nañu bàyyi le 17 ku bëgg marche mu marche ku bëgg manifeste nga manifeste et c'est ça en fait la preuve de l'ouverture démocratique c'est ça ce qu'on appelle une respiration démocratique d'un pays mais quand il y a des restrictions quand il y a des interdictions là les gens étouffent et boo xoolee sax nit ñi bu ñu organisé marche ba pare mais da ngay gis sa waay soulagement bi mbégte bi mais nañ bàyyi nit ñi ñu marche nañ bàyyi nit ñi ñu wax li ñu bëgg a wax moo gën mais tere bi amul njëriñ amul benn njëriñ et crispation lay andi policiers yi nekk ci dàqante ji gendarmes yi fii dàqante tojante bopp rayante encore une fois kaso yi gën a feese te kaso yi fees na ña fa nekk ña ngay souffrir ngir yàlla nañ bàyyi nit ñi ñu marche bàyyi nit ñi ñu manifeste le 17 ñu bañ a jàpp kenn bañ a gaañ kenn bañ a dóor kenn bàyyi ñëpp ñu manifeste am na solo vraiment.